tudd Élise Sylvie Edith Kabo di adjointe secrétaire bu COPAM coopérative mangue bu Ziguinchor ndax booy wax Ziguinchor yaa ngi wax ci dérivé yi nga xamante ne yi ñooy luy yàqu ci produit surtout mango di suñu produit phare ak anacarde topp ci madd ak yeneen yi muy doon lu daan yàqu mais tey ak transformation bi macha allah ñu ngi commencé récupérer su mangue bi surtout dérivé yi mango bi ñu ngi ciy am lu bëree bëri li nga xamante ne ñu ngi koy liggéey ci mango ndax tey comme ni nga constaté yaa ngi gis ne ñu ngi fiy am li nga xamante ne mooy confiture mangue mu desee ñu di baalu ak xanda defuñu ci étiquette yi dañ ko fàttee Ziguinchor lii di mangue séché bi nga xamante ne bi ñu ngi koy yor mu doon mango bu ñu def tey mu am kaani am épice yi neex sax mu neex lekk ñu def ci moutarde de mangue a ngi ni ngeen gis ne moutarde de mangue waaw lañ defar ñu defar ci vinaigre de mangue def mangue naturel bi ngeen gis ne amul kaani naturel la donc lépp ñun ñoo ko liggéey te buñ ci jógee bàyyiwuñu ci dara ñu mujjee ñu defaat ci caakri mangue mi ngi ni dérivé baa ngi ni caakri mangue a ngi ni caakri mangue la waaw mu doon tey ji ñu invité ñu suñu partenaires yi invité ñu ci foire ñu pakaaw ak ADPME ñoom ñoo ñuy indi tey ci foire bi indi 14 régions yi indi nañ fi 15 coopératives bi nga xamante ne yëpp ñu ngi yëngu ci produit bi nga xamante ne ci produits locaux yi nga xamante ne ku nekk yaa ngi koy am ci sa secteur. waaw ci foire bi mu neex ne ñu ngi nii xamante bi surtout am échange bu gën a neex entre les régions jigéen ñi léegi ak groupe WhatsApp yi ku nekk loo soxla ci produit rek war nga ko mun a am à travers WhatsApp boo nee WhatsApp lii laa soxla sa beneen collègue sa beneen coopérant dina la mun a wax ne ah ñun am nañu lii kon mu doon lu neex tey may gërëm surtout madame Ndoye mi nga xamante ne man ak moom def nañu formation ci benn bërëb kon nous sommes les soldats les commandos de la transformation de la région naturelle de la Casamance. asalaamaaleykum wa rahmatullah man maa ngi tudd Ndiaye Faye madame Ndiaye maa ngi jóge ba Sokone présenté wul fi waa CADEFOM coopérative bi nga xam ne waa Pakaaw ñoo leen di gunge ak waa ADPME. waaw mu ngi dox de parce que indi woon nañ lu ëpp li sant yàlla bu baax suñu bagage yi wàññeeku na bu baax a baax sant yàlla. xanaa di wax askan bi rek ñu gën a consommer suñu produit yi parce que bii nii ma leen woon mooy épice naturelle bi à base d'oignon à base de feuille d'oignon la épice naturelle la ñu ngi ko defaree à base de feuille d'oignon def ci laurier clou de girofle xorom polle ak l'ail ak citron. c'est pour tous les plats am nañ fi encore thé moringa au gingembre citron nga xam ne dafa baax ci askan bi maanaam moringa moom léegi sax ñu ci foire bi expliqué wuñ nit ñi lan mooy moringa ñoom ñoo ñëw jëlal ko seen bopp parce que xam nañ ne dafa baax ci wér gu yaram daa bari ay vertus am nañ ñi tamit ndaamaraas macha allah nit ñi aimé ko parce que qualité bu baaxu ndaamaraas bi moom Sokone la nekk waaw loolu moom kenn naa taabale wu ko yi daal mooy suñu produit yi dañuy defar ay jus encore ay jus ay concentré ay boisson bi jinjeer la dañuy defar jus nebedaay jus yëpp daal la ñuy defar parce que Sokone dafa bëri ay garab am na ay ditax am na ay màdd ak lépp te dañuy wax ne Sokone est un petit Casamance dañu naan Sokone est un petit Casamance tout pousse à Sokone li fa nekk yëpp daal dañ koy transformé. salaamaaleykum man la Khady Kamité di responsable commercial coopérative SCAP TC bi nekk Kër Moussa Pout Morolan et une partie de Diender. dama ñëw ci foire bi représenter plus de 5 unités de transformation ak benn GIE boo xam ne ay plantes lay defar moo nekk ni moom la ñu représenté ñii dañoo indi ñii ngi defar ay coco séché coco gingembre waaw coco ci jinjeer ñu defar coco jinjeer produit ñii ñooy waa coopérative Bokk Jom waaw bi nekk côté Kër Matar dañuy defar en même temps gerte jinjeer ñoom ñoo indi produit yooyu noonu bu weesoo loolu am nañ ay produits yoo xam ni waa RFPT de Kër Moussa ñoo koy defar
réseau des femmes productrices et transformatrices de Kër Moussa ñoom ñooy def transformation des sirops et jus naturel am na waa RAFMEP beneen GIE la ñoom ñooy defar tout ce qui est céréales dañuy am tamit ay conserve de légumes am ay jus tamit am ay sirop ñuy defar ñi ñooy def ay farine de ñebbe ñoom tamit waa RAFMEP ñoo koy defar ainsi kay poudre de moringa ak yooyu noonu ñoo koy defar beneen coopérative bi tudd mi ngi nii ñoom tamit dañuy def tout ce qui est GPM Manco ñoom tamit beneen GIE la boo xam ni dañuy defar ay savon xay savon neb-nek ak savon mbante yooyu tamit dañ koy defar ñoom laa représenté tey ñi GIE Jardin d'Éden ñoom ñooy defar garab yi ay épices produits waa pharmacie nu ñu koy waxee sax plante médicinale ak aromatique ñoom tamit ñu koy defar waaw foire bi ça va dans l'ensemble même ni ñu doon on s'attendait à plus de personnes mais macha allah peut-être liñ jot a gis ça va xaw naa tane tuuti waaw. salaamaaleykum maa ngi tudd madame Baro Kaya commerciale à Diallibatou bienvenue au stand de Diallibatou à la FIDAK 2024 donc ñu ngi fi pavillon Sénégal ànd ak waa ADPME pour proposer suñu produit yi donc Diallibatou benn entreprise sénégalaise la buy def café nous sommes spécialisés dans la torréfaction de café et donc nous faisons du café Touba en capsule pour les machines Nespresso, des capsules Espresso. Donc la différence entre le café Touba et l'espresso, c'est que dans le café Touba, il y a un mélange de café arabica, robusta, épicé au clou de girofle et au poivre de Guinée. Dans les capsules Espresso, c'est juste un mélange d'arabica et de robusta. On fait aussi du café Touba moulu. C'est la même formule que celle des capsules café Touba, donc arabica, robusta, xorom pole ak jar. Donc ñu ngi fii ci FIDAK bi 2024 di proposer produit en liquide parce que am na café bu ñu segg am na aussi pour Nespresso bi am na aussi pour ñu bëgg a jënd paquet yi donc suñu produit yi mi ngi disponible aussi ci supermarché yi parce que mis à part FIDAK aussi mën ngeen dem ci supermarché yi Auchan, Carrefour, les stations EDK entre autres pour jënd suñu produit yi. ñu ngi leen di inviter vraiment à ce que ngeen jënd café Touba bi parce que c'est 100% naturel ci réew mi lañ ko defaree produit local la donc pour jàppale ñu jàppale waale aussi jeunes yi nga xamante ne ñu ngi liggéey bëgg nañ ngeen essayer produit bi après ngeen wax ñu ci aussi seen xalaat merci beaucoup. ku bëgg commander aussi am nga possibilité woote 77 539 29 00 77 539 29 00 suñu bureau yi mi ngi Liberté 6 extension. usine bi nekk Thiès donc ku bëgg a commander rek am nga plusieurs façons d'acheter le produit en tout cas ñu ngi leen di remercier bu baax et puis à très bientôt.